réseaux sociaux ñoom ñoo ko bannir ñi ko créé seen bopp ñoo ni réseaux sociaux yi moo gën a amul écran ñoom école yi seen doom yi jàngee voile d'or lañ ko tuddee du ñu am télévision du ñu am ordinateur du ñu yor téléphone ci tableau la ñuy jàngee créé ak bic parce que dañoo xam ne ñaawteef ak mbon gi nekk ci réseaux sociaux yi dañ ko xam dafay am ay image yoo xam ne doo ko gis xam nga nit ñaar la dafa am li ñuy wax subconscience lan moo tax nit di baax lan moo tax nit di am iman bu dul xalaat lan moo fa installé parce que da ngay gis koo xam ne sax xëy na xamul dara mais dafa gëm yàlla xamul lu yàlla amul jàngul benn téere mais ngëm yàlla gi ci moom kenn du ko dindi lan moo tax loolu kon ngëm yàllaam tegul ci xam-xam tegul ci xalaat mais pas-pas la bu nekk ci xol gi leer la leer googu nag la ko fay installé ci xol ba nit mën a am iman pas-pas te gisul fenn yàlla Iblis xam na lan la exactement léegi nag day def étude naka la ñuy dindee loolu coppati ko ba iman bi nekkoon ci moom disparaître muy utiliser nag ay métaphysique moo tax dina utiliser forme yëpp dina utiliser la musique boobu xam nga musique dafa nekk loo xam ne dafay egg foo xam ne seytaane mënu fa egg ci xol musique dafay egg ci xol foo xam ne seytaane wu jotu fa léegi seytaane bu fa bëggee jot day ànd ak musique dugg fa day ànd ak musique ñëw bu dafa parce que bu nit ki di déglu musique son bi onde yooyu dafay nekk xam nga l'onde musique son onde la onde du dara dul benn perturbation des molécules dans l'espace benn ondulation mi ngi mel ne nga sànni xeer ci ndox ni muy defee ay ronron noonu di def ni dem loolu rek mooy onde moo waxee nii noonu lay defante du wër ma duñ ko dul gis parce que gaz la bii ci ndox la ndox moo gën a visible mais bii ci gaz la gaz su bët mënu ko gis moo tax doo ko gis mais même onde yi la loolu nag bu ñëwee mooy yëngal membrane bi ci sa nopp bi mu tëgg ci benn l'enclume mu tëgg ci benn étrier tëg mu yóbbu ko ci dans le cochlée bi ci biir nopp bi la nekk benn yax bu ron la ni mel ni comme yaxu yéet bu ron yi am benn liquide bu ritax bu ca nekk am ay cellules yu ca nekk cellules yi sax ay karaw ñu leen di wax les ciliés ondes yooyu bu ñëwee bu dalee ci karaw yooyu da koy vaseline nii karaw gi day yëngatu écrire maanaam message sonore boobu ci benn pulsion électromagnétique benn pulsion magnétique moom lay doon mu yóbbu ko ci cerveau bi capté ondes yooyu sécréter ay liquide ay hormones nit ki soo gis ni dégg na tëng ça veut dire que am na réaction lan moo tax musique mën a jooyloo nit wala mën a bégloo nit wala mën a merloo nit lan moo tax kiy déglu alxuraan di jooy te xamul li muy wax parce que dafa am lu ñuy wax les métaphysiques xam nga tey jii su ma dikkee rek ni sëñ Maxtaar man de bopp bi day metti nga am loo wax bopp bi set sëñ bi loolu logiquement da nga naan mais loolu nu mën a nekk mënul nekk parce que c'est ça la métaphysique mooy loo xam ne nekkal na dara te amut ak loolu benn contact loolu nag musique daf koy def ñoom xam na ko moo tax yàlla di ko wastafzis man istata'ta gis nga bu musique bi ñëwee moom seytaane day ànd ak onde yooyu dugg ci nit ki nag fekk xol bi tijjeeku na comme fleur parce que nit buy déglu musique xol bi day tijjeeku boo defee seytaane day ànd ak onde yu ñëw dugg ci biir xol bi installé wu fa man fa toog nag mën a fexe nag di fa dindi la fa doon yàlla moo tax boo seetloo li ma lay wax na nga ko seetlu déglukatu musique dëgg doo ko gis mu am passion wu yàlla doo ko gis mukk mu nekk ko xam dafa am passion wu ay yàlla bëgg yàlla xalaat ya non parce que xol ba la ca doon yàlla musique da koy génnee seytaane daf koy permettre mën a dugg ci xol bi installé wu donc dafay utiliser musique dafay utiliser forme yëpp dafay utiliser l'économie dafay utiliser image parce que ñoom dañu gëm ni nit lu mu gis rek am na jeexit ci moom gis nga image boo gis. dafa am waxtaan bu ne am na ñu ne sax xadis ne xabaar la. indal ginaa ay wallaahi. day saxal naa fekk ci xol. wallaahi dëgg la bu wér. mu ne tudd yàlla dafay saxal ngëm yàlla. ci xol dëgg la bu wér. effectivement moo tax. lu yàlla araamal rek. dafa am lu muy yàq sa appareil yi mu la concerné. merci xam nga doomu aadama yàlla daf ko bind ñaari énergie la gis nga courant ni mu nekk plus moyenne lépp loo gis mu am plus moyenne comme ni ko yàlla waxee góor ak jigéen bu la neexee plus moyenne nga tudde ko góor ak jigéen lépp ni ko defee noonu nit tamit ñaari mbir la ñaari énergie la plus moyenne la mooy ruux gi ak nafs bi nag moo tax mu mën a bëgg nit bëgg ay otoom jabaram doomam këram nangam nafs la koy bëggee waaye nag yàlla moom ruux la koy bëggee mais ñoom ñaar nag ñoo daje ci benn place bi muy xol kon àddina ak yàlla dañuy daje ci benn place bi xol moo tax nit ci xol lay bëggee yàlla ci xol lay bëggee jabaram léegi ñaar yooyu moom la ñuy wax les deux nœuds de contraction des parois du cœur dafa nekk ñaari nerf yu jóge ci bii jóge ci nafs bi jóge ci ruux gi ñoom ñaar ñu daje ci xol bi ñoo tax cœur bi di pomper moom la ñuy wax les nœuds de contraction des parois du cœur ñi def kii médecine xam nañ loolu ñooy tax cœur bi naan tëg di pomper xam nga appareil buy pompe boo gisee rek am na machine bu koy tourner mais xol ba nga juddoo ba ngay am 90 ans mooy pompe buy pompe musta taxaw tëg ba 90 ans musul taxaw benn seconde appareil boobu lan moo koy doxal mooy ruuxu nit ak nafs léegi nit ki liy jógee ci moom ci yàlla ci jaamu yàlla yi comme ni nga ko waxee noonu ci ruux gi lay jaar
ñëw ci xol bi mais liy tukkee ci moom ci àddina ci nafs bi lay jaar ñëw ci xol bi ñaar yooyu xëccoo boobu nag moo fa nekk moo tax nag zikr boobu mu la wax nekk li nga xam dafay balee parasite yi nga xam ne ñoo nekk ci nafs bi ba nit ko nafs bi nekk nafs al mutma nekk nafs bu teey mu nekk nit ku dal am sérénité am sago bu fekkee nag tilim tilimi àddina yooyu la topp bàkkaari àddina yi ñuy jàkkaarloo guddeeg bëccëg yooyu dafay am ci moom benn jeexit boo xam dafay tilimal nafs bi bu ko defee nekk dafay nekk nit ku agité wu moo tax image ak son nekk lu am importance te ñun gis nga tabax boo gis béy wu la romb oto bu jàll dem nit kuy dox dem am na benn jeexit bu mu def si yow soit positif ou négatif ñoom nag loolu dañ ko gëm bu baax. franc-maçon yi bëgg ay statues. exactement parce que statue ñoom dañuy wax ni la Souleymane franc-maçon la statue dafa nekk benn œuvre boo xam dafay permettre nit mu commencer di jaamu benn xërëm inconsciemment d'abord mais jëmmam présence am dafa am benn impact bu muy def ci yow. gis nga bari na dëkk yoo xam ne def nañ fa ay statut waa dëkk bu ñuy xëy kaas ni fi jóge yëg nañ daal statut ba mu fi ñëw ba léegi dañu étouffé wu dañuy énervé dañuy stressé ay dëkk yoo xam ne statut bi dañ ko fay jëlee gis nga mais kii tour Eiffel tour bi nekk Paris bañ ko fa bari na ñu tuxu ndax affaire bi moo leen doon gêné monument bi ci Wakaam bañ ko fa defee am na ñu bari ñu tuxoo Wakaam ñoo xam ne monument bi da leen di gêné am ñoo xam bu ñu gisee dañuy tiit seen fit bi day rëcc parce que ay barab la yoo xam ne barab yu doy waar la seen grande mosquée la dañ fay. ci ndax sooroor islam bëgg ko dafa am lu muy def ci xol. exactement. xool Kaaba ga dafa am lu muy def ci xol. exact merci. léegi xool Kaaba ga la muy def effet ya muy sànni leer ci xol. xool ko sooroor yi sànni leer ci xol. mais noonu la statue yi sànni lëndëm ci xol. te gis nga Maxtaar wallaahi ndeysaan daa la wax benn affaire gis nga Jamra fañ ko daan sànni ca Màkk dañoo dindi obélisque ba fa nekkoon xam nga obélisque foo dem ci àddina bi am na ko obélisque bi nga gis nii Colobane ville boo dem ci monde bi am na obélisque. obélisque signe maçon bu identique bu original bu ancestral Firawna yi dañu amoon ay obélisque l'Égypte antique dañu amoon ay obélisque ville ci àddina bi yëpp dafay am ay obélisque day représenté ak pay mais dafay nekk aw saaga boo xam ne si dafay mel ni seytaane da koy saaga léegi nag fa ñuy sànni Jamra obélisque moo fa nekkoon ñu koy dóori xeer muy seytaane mais tey dindi nañu obélisque boobu xam nga fu ñu ko yóbbu Arafat fa ngay ñaane foofu ñu def fa benn gaaluk noox moo fa nekk fañ doon sànni Jamra gaaluk noox lañ fa def léegi jël obélisque bi ñu doon sànni xeet nga xam mooy seytaan yóbbu ko Arafat fa ngay ñaane c'est-à-dire liggéey yooyu la ñuy def te ñoom xam nañ ni la mi ngi am ay jeexit ci doomu aadama yoo xam ne duñ ci conscient loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a naqaree combattre naka ngay def ba jàkkoonte ni conscient nit ñi am ci conscience rek mooy meilleure solution bi ñu xam ne lii ñuy def lii lañ ci jublu tey nag boo gisee àddina bi yàqu loolu la mooy communication bi moo yamatul ci benn limite ñëpp a ngi communiquer ñëpp a ngi wax ñëpp a ngi joxalante lépp banaliser nañ ko lépp woyafal nañ ko lépp lu ñaawoon ñaawatul am ñuy génn di ko défendre am ñoo xam ñoo yor àddina bi di ko contrôler di ko manipuler moom mooy les francs-maçons ñoom ñooy ñi nga xamante ni si ñoom ñooy manipuler àddina bi ñoo koy contrôler te incha allahu jëli leen fii ci noonu du yomb.